yow muslim bi yaay docteur ñoom ñëpp bi isnillahi taala ndax yooyu am sa borom loolu moo tax mbir mi xam la laaj mbokk yi ñoo ngi dellu siwaat ci xaw ma caaya la xaw ma nañ ko def li tuwéy yi nga xam ni waa ji li mu ci daj dégg nga wax ji bu baax léegi tekki ko ñu xool léegi bagage a ngi nii boo xam ni bëri na waaju lay romb ak ay garab fees tel fekk caaya yi lay sol ñu jël xaatim yi dugal ci biir xaatim moom moo nekk ni turu yàlla yaa ngi ci biir turu jinne yaa ngi ci biir ñu laxasal la ko lem la ko jox la ko nga ciy génne ngelaw di ci def sobe di am bakkaar di dem te yaa ngi koy jëndee xaalis bu dul jeex ana réer warul toll nii léegi xoolal ma ni rek teel ma ni moon la xoolal xaatim baa ngi nii boo ko ubbi woon tey ji fekk ci turu yàlla mi ngi nii xoolal lii xoolal fi waa ji topp yaa ngi dégg beneen a ngi nii yaa ngi dégg xoolal fi muy génnee ngelaw beneen a ngi nii xoolal bi loolu yëpp jabarkat nu mu gën a sobee rek seytaane gën a ànd ak yow moo tax am na ci ay xaatim yoo xam ni mbërëgu jigéen ngeen baal ma moom lañ koy bindee deret sobe am na yoo xam ni maniwu lañ koy bindee pour jinne mën laa uyu loolu nag kon nga xam ni njabarkat mooy ki gën a bon fil ardi ci kaw suuf moom mooy tas sëy yi tëj boutique yi dàq nit ñi ci dëkk bi moom mooy ñi nga xam ne ñooy xabtal xale yi ñuy dem kaso moom mooy def lépp kon njabarkat ku bon la koo xam ne yàlla dafa waxoon nañu leen rey loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk njabarkat nag asraarkat bi moo ci gën a garaaw bii mooy bi ci gën a garaaw bii daf mel ni faux billet ci xaalis loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk faux billet nag mën na nax cuune waaye nag bu demee banque kenn du ko ko dencal lii mën na nax ko xamul diineem loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon mbokk yi askar yii ma leen jox askar du ko gën a kawe amul parce que yàlla subhanahu wa taala moom moo la ko jàngal maa ngi ci dellu siwaat képp ku bëgg a tàggoo gàllaaj yi boo yeewoo rek ngeen alhamdulilahi rabbil alamin li war a ngay sant sa borom mooy bi ngay tëdd ñett ngeen bi ngay yeewu kenn dee na kenn feebar na yeewu nga ci jàmm loo war a wax alhamdulilahi rabbil alamin parce que yàlla yéen na la booy wàcc lal bi nga ne auzu billahi mina shaytan rajim parce que da ngaa mel ni kuy dem xare te xare bépp boo gis am na ñu dul dellu si bi isnillahi taala léegi nag loo war a wax baada auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng fatiha benn ayatul kursi yi benn falax ak naas bu ci nekk benn dégg nga bu fekkee mbir nga alquran nga tëjee ko dernier verset suratu yasin fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un mu ni fa subhana allazi tudd naa sell borom bi nga xam ne bi yadihi ci loxol boppam malakutu nguuru yàlla yëpp bi kulli shay lépp wa ilayhi ci yàlla turja'un lay dellu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi déglu leen bu baax askar yi keneen du leen jox askar yu gën a kawe yi jamais mënta nekk loolu askar bi daf lay jubanti daf lay faj daf lay defal xéewal da lay faj loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo amee aajo jàppal ba set nga julli ñaar rakka benn bu nekk nga def fatiha ak allahu ahad ba pare nga sujjoot boo sujjootee baada auzu billahi mina shaytan rajim nga jàng fatiha jàng benn allahu ahad suñu borom maa ngi lay ñaan sa kattan nag sa yërmande lépp lu yomb yaa ko yombal waaye lépp lu jafe yaa ko jafe yaay ki am kattan ci yaay ki not loolu aussi alquran la boo demee sourate Fatir aya 2 foofu la ko borom bi tabaraka wa taala waxee maa yaftahi llahu linnaasi ila axir aaya boobu mooy wax ci loolu kon mbokk yi nañu bàyyi xel bu baax ñàkk a ñaan yàlla kooku rëy la ñàkk a jéggul sa borom kooku rëy la ñàkk a sant sa borom tabaraka wa taala kooku rëy la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kenn ku ne war ngay sant yàlla di sant sa borom li mu la def ngay nit bàyyi leen xel bu baax ci ne mala yi fas yi mbaam yi ñun ñëpp ñoo bokk borom ñun ñëpp ñoo bokk borom ak golo yi nekk ci àll bi kon bu ñu yàlla tere def ñu nekk nit ba pare nag xoolal jinne yi doomu aadama yi ëpp darajaat parce que mosu leen a gis yonent yàlla jinne yonent bu nekk jinne amul fenn yonent yëpp ay nit lañu kon ñun dañu war di sant borom bi tabaraka wa taala fu ñu toll waaye na nga xam ne muslim mooy docteur yi kooku mooy ki nga xam ne moo mën a faj ñëpp waaye ñeneen ñi mënuñu koo faj bu ñu ko dee faj day gën a feebar gisaloo feebar ni mu mel léegi feebar dafa mel ni maanaam métier la sax xoolal hôpital yi ni ñu feese loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk naka la fi Faatiha mën a nekkee doomu adama yi jubuñu wéruñu lu tax loolu parce que yàlla nanguwu ko kaso yi fees nañu hôpital yi fees nañu parce que doomu adama yi duñu ay jullit ñii ay musrik lañu ñii dañoo réer ñii nekk ay yéefar ñii nekk nafaq ñii nekk rambaaj ñii nekk shayatin ins ñii nekk awliya seytaan ñii gumba taxlu ñuy dof loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ci xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo xaajaat li ko nekk fukki groupe ak ñaar muslim moo nekk 18 tawba mushrik moo nekk 17 tawba ki réer moo nekk 30 araf yéefar moo nekk 83 mariam nafeq moo nekk 145 sourate Nisaa rambaaj moo nekk 143 sourate Nisaa shayatin ins moo nekk 112 an'am awliya seytaan moo nekk 76 sourate Nisaa ki gumba texlu moo nekk 18 Baqara dof moo nekk sourate Takwir aya 22 ki réer ci diine moom moo nekk aya 170 sourate Baqara yàlla bàyyiwul kenn
ñooñu ñëpp nag kenn rek moo ci am réseau normal moom mooy muslim bi kese. muslim ana naka lay mel day kennal yàlla day sellal day laab day setal doxalin bu dagan tàggatli ko ak musrik yi maanaam lan mooy sellal ak lan mooy kennal yàlla wéetal borom bi tabaraka wa taala bokkaale mooy yàlla ak sama ndomb yi yàlla ak sama xàmm yi yàlla ak sama bopp golo gi yàlla ak sama bëjën bii yàlla ak sama fas yi yàlla ak sama lambu ñuul bi yàlla ak sama laar yi yàlla ak loolu mooy bokkaale. léegi nag soo muccee sellal mooy lan mooy nga setantal li ngay def ndax mën nga ci am bakkaar wala ndax mën nga ci am yiw maanaam loolu moom mooy sellal. laab moom mooy sobe bi gën a ci yow nga xam ban qualité ndox moo la ciy gëne loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk sellal ak laab ak setal ak doxalin bu dagan tàggatli ko ak li nga xam ne yow li ngay setantal moom setantalu ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon nag loolu mooy muslim loolu bi isnillahi taala kon alhamdulilah comme waxtu wi jigéen na léegi nañ bàyyi